lay lay la la lay lay la la Cheikh Sidi ya mbër ma dem na lay lay la la soo xamul waay waay ñuy def leen ni gisal sell di nekk lewet ci jikkoom la ku xam Sidi min Sidi dooto dëngal Cheikh Bekay Baabu neena waliyo di baayam waliyo tilim warta am fi Sëriñ Bey setal bayax yaa teral gan ruko ak tilaawa ak sujud jikoy Sidi Yaxya ngi ni soo xamul wallaay waa kër Cheikh Sidi Yaxya njaboot gaa ngi ni yaa ngi ni ñoo ngi ni sa dem mooy sa wuute danga am ngëneel jërëjëf sëñ Buuna waaw wallaay ku soppu Cheikh Sidi Yaxya njaboot gaa ngi ni yaa ngi ni ñoo ngi ni sa dem mooy sa wuute danga am ngëneel waaw wallaay waa kër Cheikh Sidi Yaxya Sëriñ Sidi ta bigla naayib la neel waaw ci maamam bu naama da ngeen ko xamul waaw waaw ku soppu Cheikh Sidi Yaxya wilaya bu doon ndombo yaa koy takko ndesay maama boolo di la frat begal waaw wallaay Yaxya alal ji di sang kub jullit muy dëngal Sëriñ Sidi xoolul dërëm day jubal wallaay soppey Cheikh Sidi Yaxya tabax jàkka dem jàkka moo doon Sëriñ Sidi daawul julle sax këram waaw wallaay ba Yaxya duwaañ waa ngi ni yaa ngi ni ñoo ngi ni sa dem mooy sa wuute danga am ngëneel wallaay ba Yaxya ci waañ wi la daan toog da daayir njabootam di leen séddaleel ñam danga am ngëneel waaw wallaay dara jay Seex Sidi Yaxya
xawsul wara xalifay maam Cheikh Bou Kounta ay borom Njaasaan wax leen ko waaw waaw yaa ma teral yaa ma sagal sama tur wi xalifay maam Cheikh Bou Kounta ay borom Njaasaan ñi ngi lay ñaan di la ñaanal nga ñaanal ñoo yawmal xiyaam bu nu teewe nga jàlle noo danga nëbbu ba dem tunta di doora feeñ xalifay maam Cheikh Bou Kounta ay borom Njaasaan wuldu fëtën ñaanoon na la ngir xamle la nga daa di bañ xalifay maam Cheikh Bou Kounta ay borom Njaasaan njaboot gaa ngi xool ma ci ñoom aajo yi faju xalifay maam Cheikh Bou Kounta ay borom Njaasaan xalifay maam Cheikh Bou Kounta ana soppay Cheikh Sidi Yahya ana soppay Cheikh Sidi Yahya kuma soppal Cheikh Sidi Yahya ana soppay Cheikh Sidi Yahya kuma soppal Cheikh Sidi Yahya Alaaji Cheikh bu yaa ka baax yow Cheikh bu Jóob yaa ka baax li nga taxaw te leer na moom xalifay maam Cheikh Bou Kounta jërëjëf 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 ok bàjjen waa bii sama nuyu ñëpp di sant ñëpp di wax ni fii ma taxaw di sikkar moom ma gënal ci bis bi dañuy delloo njukkal xaw ma su ma tuddul woon borom Njaasaan ku may doon ak lu may doon ki la jox sag boobu ba pare garanti ko dinaa wax tey lu ma mësta wax nangoo ko ci xalifaam turandoom déggal suma turandoo moo ko xamal ni ndax moom moo wax ni képp ku mu tuddee tur wax na ko way juram te dénk na ko way juram te loo dénk way juram mu ñoŋ su loolu amul woon lu ñuy doon li ñuy def mënuñu ci dara du xam-xam du judd du dara maa ngi soññewaat ci bisam bi di wax ni kër gi kërug tarbiya la feeg yaa ngi leen di bëgg di leen topp te sincère ak ñoom loo gisagul daa ñëwagul ci teranga kon bisam bi ñi ngi ndokkeel ñëpp di ñaan moom li am solo nañu nangul sunu taalibe nañu nangul sunu ziyaara ci bërëb yi ñu doxantu ci biir kër gi def ko ñu ngi ñaan di tëbbuwaat ci moom wax naa ko ni sa dem mooy sa wuute yàlla may na ko loolu te xamal nag ko dafa nekk koo xamante